auzubillahi bismillahi inna wan yàlla jërëjëfati borom tuba jërëjëf si Ahmadu Bamba Xaadim Rasul fi ne liggéeyal maam borom tuba si tur yàlla bi la ilaha illallah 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 auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin xayril amin jërëjëfa sëriñ Tuuba jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp baabil muridina wal muridaat mbokk yi ñoo ngi leen di siyaara te di leen tuubal te di leen balwaq te di leen balaq di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm waaye ji jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamed lil Muntaxa di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko noona la ñuy siyaaree sëriñ Amdi Fall Muudu Mbenda di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp baabil muridina wal muridaat di ko ñaanal sin borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye di siyaar sinu buntu sinu yaakaar maam Masamba Fall ibnu sëriñ Cheikh Fall borom digal di ko ñaanal sin borom yàggal ko fi lool te wéral ko ñaanal waajuram bi sin borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak njabootu sëriñ Cheikh Fall gépp di am mbégte bu baax a baax ci jotaay bi waaye di yëgale jotaay bi jotaayu mbégte la jotaayub cant la jotaayub siyaar la waaye jotaay la boo xamante nii rek kaddu yu nu war a jàllale la ngir liggéeyal ci sëriñ bi kon ñoo ngi lay delloo siyaar bu baax a baax waaw ñoo ngi sant bu baax a baax ndax dafay lu nu yàgg a mébét mu doon sunu bëgg rawatina bi nga xamante ni lu bëree bëri egsi woon fii ci bërëb bi di Yaraax sax fekk na ñu ciy nabi di ko def waaye ci bërëb bii ñu koy wootee ren mooy 3e édition ñu ciy sant Serigne Touba di ko ànd ak mbooleem waa Yaraax gépp mu doon bis boo xamante ni nag bisu mbégte la ci ñun waaye benn bis rek la ci at mi ñu koy woote di ci sant Serigne Touba ku bàyyi xel ci site bi jamono yële weesu ci at yi weesu rek dañ ko fay faral di jàll ni leen benn bis lan am bu ñuy woote di sant Serigne Touba muy weeru safar mu tombeeg le 10 di samedi bii di ñëw ñu ciy sant Serigne Touba di ko woote fii ci Yaraax di ko ànd ak mboolem waa Yaraax gépp rek waaw waaye lépp rek dafay dellu si ni boo wooteel sëriñ bi te sëriñ bi ngay wooteel naxul ay gaayam waroo nax ñi nga xamante ni ñoom ngay àndal moo waral heure bu at mi jubee buñ ca àggee rek sinu xel sinu xalaat lépp rek dafay dellu ci li nga xamante ni moom la ñu romboon ndax ku ci ñëw ku ni da nga gis ni kat sëriñ Touba rek lañ ciy liggéeyal te li ñuy def sëriñ Touba rek a tax ñu di ko def moo tax mbooleem ñi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal nekk Yaraax muy nekkin woo xamante ne bis bu oyof ci ñun ndax ñoom ñëpp dañoo maase takku ànd kook ñun ñu ciy liggéeyal sëriñ Touba moo tax wéetuñu ci benn yoon ci bërëb bii ñu koy defee moo tax boo gisee yaatal gi nii sax première édition bi ñu def ko nii kon bis bi am na fu mu ñu toll
te am na fu ñu jëm te fan jëm xam nañu ko ndax Sëñ Tuubaa rek lañ fay fekk kon moo waral woote bi. waaw programme bi nag mën nañ ni tàmbali nañu ko démb ndax alxuraan mooy lépp dafay loo xamante ni Sëriñ Tuubaa ak bëggam ak dundam lépp alxuraan la ndax fonk gum fonk alxuraan ak wegeelaam alxuraan moo waral mu naan yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi kon bu fekkee da ngay jëfal Sëñ Tuubaa te la nga koy jëfal bëgg mu doon jëf ju ni nungu da nga koy tàmbalee ci alxuraan moo tax tàmbali nañu ko démb dox jëm ca bis ba lépp loo xamante ni am nañ ko ci limu alxuraan bu bis baa ñu jàng xatmu alxuraan bi ñaanal ci sëriñ bi ñaanal ci way dawle yi nga xamante ni kat ñoo nu jiitu ji ñaan seen borom def ci réew mi jàmm waaye ñaan seen borom jàmmal ñu loola moo tax la njëkk ca bis ba alxuraan la bu nu àggee ca nag suur ba ci bis bi suba gi danañ xëy waaj def ay ndékki waaye nag dem ca waañ ya xool li nga xamante ni nag mooy bernde nu mu gën a taaroo gën a jekke ñu ànd kook waa yaraax defare ko nu mu jekke rek yóbbu ko ci nit ñi yaatal ko fépp séddale boo xam ne amul xàjj ak seen ndax sëriñ bi booy sant doo taamu ak cant yëmul fenn moo tax ni nu koy toggee noonu la ñuy am yëg-yëgu di ko yëkkati di ko séddale ci mbooloo yi te amuñ ci xàjj ak seen kon loolu bis la boo xamante ni noonu la programme bi tëddee suñ demee ba ca waxtu takkusaan turu yàlla danañ ko yëkkati muy Saam Fall ndax ay Baay Fall lañu te Cheikh Rafal rek lañu yaakaar turu yàlla woowu nag bu jibee programme bi nag yaatu na lool ci turu yàlla muy xasida ak lépp loo xamante ni rek lu nit ki dund la ci Cheikh Ibra rek boo ñëwee ci guddi gi danañ ko dundal waaye programme bi incha allah takkusaan dana tàmbali xam nañu tàmbali nag waaye mënuñu laa fii lay yem waaye daal takkusaan incha allah dina dugg ci programme bi soobee yàlla waaw loolu nag it boo gisee li tax at mu jot ñu am nun ciy doxee ren nag maanaam nin ko jagleele Seexuna Sëriñ Saalihu Mbàkke bis bi moom lañ ko jagleel bis bi dañoo jël lépp jaglele ko Seexuna Sëriñ Saalihu mooy pare bi kon nag képp koo xamante ni ndawul Sëriñ Saalihu nga rek wala Sëriñ Saalihu am na lu mu def ci yow rek jàppal ni bis boobu sa bisa waaw moo tax noonu lañ koy doxalee bis bi nag bu nee am na pare rek am na kun ko tuddi kin ko tuddee rek delloo nañ ko Cheikh Ibra ndax Sëriñ Saalihu ak Cheikh Ibra ñoom ñaar kenn lañu génnante wuñu kon nag Cheikh Ibra lañ ko tuddee pare na ko Sëriñ Saalihu noonu rek la bés bi demee. waaw loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax ndaxte ni mu demee woon daaw rek lay demewaat ren wala mu gën koo kawe ndax mbooloo mii ma toogal nii ñii ma jot a toogal ñenn leen ci mbooloo mi di nag ay nit ñoo xamante ni nit ñu bëgg sëriñ bi la te di liggéeyal sëriñ bi waaye góor ñoo gis am na jigéen ñu nekk ca wet ga ñu dooleel bis bi ñu jàpp bis bi yaat nañu lool te lii ñoom waroon nañ koo mën a téye waaye dafay fekk ni yenn saa yi waxtu am na fu jamonoy toll jot da dul maye yëpp waaye ku ci nekk fa nga nekk rek ñun nga fa nekkal kon bis bi jëwriñ ji nekk ci waañ wi Baay Faal Sàmb la maanaam soxna yi soxna Ndey Lume nga fa Ayda Seene nga fa yaatoo nañu lool ñoom ñëpp ak ci soxna Maam Jaara ku ci nekk yaa ngi ci biir waañ wi te nekk jëwriñ nga ci góor yàlla yet ay jëwriñ a ngi ci kon bis bi dafa yaatu ñii nga ca kafe ga ñii ñooy organisation base bi ñii nga ca waañ wa ñii nga ca leneen ak leneen xeetum naa nekk yooyu kon bis bi yaatu na lool ci côté boobu noonu waaw loolu nag boo ko gisee mooy dafa nekk bis boo xamante ni binduñu leetar dem ci kenn ni ko yow lan tudde bis bi pour nga ñëw wala kaay dañ laa soxla ngir ndimbal màjjaal bi mooy yëglu gi képp ku yëg bis bi tey nan jàpp ni tey nga ko yëg ci nan nga ko yëgee nii nu takkee laxasaa yi dugg ci dëkk bi yëgal leen ni leen bis bi daan waajkat nii la te nii leen ko daan waaje ñu bokk kook ñun jël seenu ñaq jox ñu ko ñu jël ko delloowaat ko sëriñ bi loolu rek a waral maanaam turu màjjal bi waa di sant ñëpp nag di am mbégte bu baax a baax waaye di doolewoo kuréel yi nga xamante ni ñoo nekk yaraax ndax dafa am ay kuréel yoo xam dañoo nekk yaraax jàppale ma dooleel ma ci lépp man ak ñoom benn lanu duñu ñaar ku ci mel ni jëwriñ Cheikh Buuna yor kuréel goo xamante ni ci ndigalul Baye Mourine Bay di kuréel goo xamante ni man ak ñoom benn lan ñooy yëkkatee doon di tegandoo ak njabootam bokk nañ ci ñi toog fii ba ci jëwriñ maam Cheikh Fall Sindidi di jëwriñ ni Baye Galas Mbàkke Sindidi nekk fii ci yaraax
man ak moom benn lanu lépp lu may dugg ñaare ñett dañ ciy waxtaan te ak njabootam bokk nañ fii toog ndax bi may ñëw Yaraax ñu ci bëree bëri jàppoon nañ sëñ Moustapha day sosu kuréel di woote dama ni leen képp ku bëgg kuréel yi fi nekk doon na sëkk kuréel lépp lu may def ak ñoom dama leen ciy jàppale rek waaye ñoo bokkul lenn lu nu bëgg noonu nag laay wooye ay Baye Assane Diop mi nga xam ne jëwriñ la ci Yaraax gi ñoo ngi koy woo ci bis bi di woo mboolem koo xamante ne yaa ngi ci bis bi ba ci autorité yi nekk Yaraax yëpp ñoo ngi leen ciy woo nga xam ne bis bi seen bisa ndax lii ñuy def yemalewul ko seen jëmm dong dañ koo def ngir ànd ko mbooloo mépp te luñ ciy jëlee ak sëriñ xéwal gu fi sëriñ bi sotti ñun ñëpp koy bokk kon de bisub sëñ Moustapha bisub waa Yaraax gépp la kon maa ngi woo Yaraax gépp ñu ànd ceeg ñun te xam ne bis bi buñ ci amee dem seen dama loolu rek la waaw di jéggalu ñëpp jërë ngeen jëf